da ngay kontaan quoi. c'est normal ah Sénégal comme je dis c'est-à-dire il faut déjà ñu yéenante ñun suñu biir balaa keneen di jóge ci àll ba du ñu yéenee. tey gis naa Demba Guissé def ci sortie support. doguma loolu la excuse-moi. oui. defe naa ne kii boobu live boobu fekkee nga ko. dama ko mbaal. xam nga boo duggee TikTok da ngay def demande. dama ko mbaal force ko. il devait juste parler juste 30 secondes. lu mu xam ci Wally. il est resté presque pendant 5 heures de temps sur le live. ñëpp naan mi kii mooy Demba Guissé bii way. maanaam. soxla quoi ñàkk ki ñaan waay. et tu sentais qu'il dit que xol bi mooy wax. fa la ko nit ñi bëggoon nañ ko. man ci laa ñàkkee sago ci moom. ba pare mu amaat 2 mois plus tard temps yii am na bu mënoon def promotion yi ba yuuxu naan leen kaay leen tubaab bi da ngeen déglu Wally Seck par force. Demba dugg j'ai eu la malchance d'écouter une de ses chansons. après album Wally bi yàlla xam ne dama ko teg de gauche. di déglu laaj ko jour boobu sama laaj moo ko yàq. boo ko bëggulee bul déglu musique moo ko Wally c'est pareil. mélodie bi harmonie yi il chante te man du ma wax du flatter man xamu ci musique dara. mais Wally yëpp yërmande la ak thème. donc grand aussi maa ngi lay féliciter bu baax a baax a baax. macha Demba moom laay tuddee keroog maa ngi koy wax rek ci benn émission bi ma doon defaat Télé Sénégal moom laa tuddee kenn bañu. waaw moom boo koy xool. maanaam xeetu dundinam da lay soññaat booy artiste da nga war a xool ci Demba Guissé. da ngay xool ci moom barki de maa ngi def live ak waa The Best tout tànk yi fi ñëwoon ñoom. fekk ñuy waxtaan nii. ba may waxtaan bi may naan biñ may posé question ci musique waaj na ma harmonie Sénégal man leen harmonie pour man Demba Guissé ko ëpp ci Sénégal. kii yaa woykat la dafa yuuxu dafa tëb. na ma yaa xam woy foo xamee woy. kii yaa di woy. gis la parce que ñu ne ay melomaan leen dañuy déglu woy. macha allah xam nga baax a baax. ci soññu geeg yar geeg teggin gi yëpp. gars yi war nañ ko ci xol foo ko fekk day kaf. day kaf. man dafa am benn affaire boo xamante ni daf ko def maanaam ci cooyu fi amoon xoolal mu wàcc léppam. grandeur am ak léppam. maanaam am lu mu wax. yooyu bu ko nit di def dañ koy bàyyi xel gars yi dañ koy jàppee lu ñuy jël di sànni mais nit ñi dañ ko war a téye. di ci xool ngir xool niñ ciy référé woo di am yoon bu baax. loolu da ciy baax. yal na yàlla sàmm la.